que dañ koo bëgg a dugal ci liggéey bi pour mu yomb Momar Thiam am na nañoo Bekkaay waaw Bekkaay Thiam ñu njaboot gi la tamit ki nga xam ne tamit mu Bekkaay moo yore wàllu communication parce que wax dafa xaw a métti dañ ko bëgg a togg segg ko balaa ñuy wax moo tax ñu dajale am expert pour communication bi. léegi am na suñ professeur Moustapha Ndour ndeysaan ñëwul am nañ tamit ku ñuy wax Xaadim mu nga Paris moom moo yore wàllu xarala yeeg yooyu. léegi nag juróomeeli poul bi ku ñuy wax professeur non dinaa egg ci magay kii mooy professeur Serigne Faye université yu mag yi lay jàngale moom lañ dénk banqaas ndox mi. moom lañ dénk banqaas ndox mi mu ñuy gëstul fu ndox mi nekk nu mu yem nu mu mel nan lañ koy indee ba Touba moom lañ ko dénk mu ci liggéey tamit def lu am solo ak Sidi Fall waaw Sidi Fall ñu koy waxee Baye Fall groupe bi voilà Sidi Fall ak waaw moom la yi ci réew mi moom moo ko yor ñetteeli kii bi sax ci expert bi ci pool bi waaw kay ñetteeli expert bi waaw léegi ñu ful juróom-benneel bi mooy ñoom ñoo ñuy gëstul bu ndox mi ñëwee nan lañ koy jëriñoo lan mooy dem ci nit ñi ak lu ñu attan lan mooy dem ci tool yi lan moo mën a dem ci ak bu ko defee bu ñu xam ne dañ xam ñaata lañ mën a indi ci ndox kooku nag ñaari nit ñoo ko jiite ku ñuy wax Ousmane Samaké